salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jaajëfal ñëpp di nuyu di gërëm sant nag ñeel na leen ndaxte macha allah saa bu émission bi commencé rek da ngeen daal di toog jàkkaarloo ak seen télévision ñuy jox seen téléphone toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax di leen seen wàccuwaay di ñaan yàlla gën a doole jàmm nuyu naa ñëpp ak foo leen manti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom itam jox leen seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal yàlla ñu fi des yàlla woyofal yan bi dëgëral cër yi gën a guddal fan wi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu aussi si ñoom ñaan yàlla bu baax a baax yàlla yokk seeni leer tax ñu seeni barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag nga xamante ne moom mooy sama wasila ba di Serigne Babacar Sy borom bone carré bi nga xamante ne xale yi xamuñu ko sax waaye moom koo si wax rek mu ñu ne mooy maamam loolu yàlla moo ko def si xolu nit ñi dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla gën a yokk leeram tax ñu si barkeem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa saa bu émission bi commencé rek suñu mbokk internet yi aussi dañuy daal di taal seen téléphone ku nekk rek daal di jàkkaarloo ak ñun ziar nañ leen bu baax a baax ñoom ñëpp ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi jàkkaarloo ak man di ma seetaan ziar naa leen jox leen seen wàccuwaay ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd si hôpitaux yi ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla woyofal seeni cër daal di leen delluwaat seen kanamu njaboot yàlla fëgg seen bopp ndax si la bokk macha allah xam nga feebar dafa metti rawatina nit ki tëdd lalu hôpital di la bàyyi xel ñun amuñu dara lu ñuy def lu di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla wéral leen ba ku nekk hôpital rek balaa suba di jot yàlla nga ñibbiwaat sa kër si jàmm ak salaam si barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla na ko def mu ngi noonu damay daal di jóge foofu nag wax ñi nga xamante ne aussi ñoom ñu ngi mënuñoo tëdd feebar dal na leen mais mënuñoo tëdd lépp rek ndax njaboot gee ko waral ba tax na leen ñaanal ñoom tam bu baax a baax yàlla nañu li tax ñu génn yàlla nañ ko am ba daal di delluwaat seen biir kër si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ziyaar bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ñaan leen bu baax yàlla na leen caabi féete kanam ci barke Seydina Muhammad fii ñu nekk bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def si kàttanam ak dooleem ma ñaanal bu baax a baax aussi di ziyaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen bu baax a baax yàlla yeesal njéggal ak yéen mën na si ñoom yàlla xal leen àjjana rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa di sama papa sama xarit ziyaar nañ leen ñoom ñëpp bu baax a baax macha allah Aïcha seen émission Mayna Show daal dinay tàmbali tey nag xam naa am tuuti retard mais damay jégalu waa bu baax a baax rek di wax aussi ne seen numéro téléphone mu ngoog seen bas écran mën ngeen participer à tout moment si 78 116 82 38 tey nag comme ni ma leen ko waxee woon démb gis ngeen li nekk sama kanam nee naa lépp dama koy maye ba tax na ku ne am na si wàll ku mën a woote rek nee naa di dugg si Facebook bi di partager dugg si YouTube bi di partager di aimer ba pare di abonné loolu laa bëgg su ma gisee ku si ëppale rek dinaa la woo xam ngeen lii plaqué en or la du luy furi du luy yëbb plaqué en or la li da nga koy takk ba mu neex la rek nga maye mbaa nga jël te ut noo ko def mi ngi noonu gis nga boucle d'oreille bi tamit rafet ba bëgg a dee si jànq ji ku si solo rek daal di ko si teg rek day daal di rafet mën a dem ak pantalon ak chemise mën a dem ak leneen ay ca mi ngi noonu nee naa ku si sa wërsëg nekk rek da nga koy daal di jël ay ca mi ngi noonu seen numéro téléphone ak noonu seen bas écran mën ngeen participer nee naa damay remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk fële sa marché Wakaam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam di ko ziar di ko jox wàccu waayam di ko wax ne ko macha allah na mu jàppee ba léegi bàyyiwul te incha allah day gis résultat loolu par la force la amul ma dem te ñëw Mayna Show la biir Jama TV Aïcha mi ngi noonu ma jaajëfal bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye may na fi ñaari peeru dàll ñaari dàllu góor ak ñaari dàllu jigéen kon nag képp koo xamante ne rek bëgg nga si rek da ngay daal di woote si li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone boobu seen bas écran nee naa leen lépp lu ñu digg woon ak yéen rek ñun dañ koy def ndax ñun loolu la ñu xam ak yéen moo tax dinañ si xar suñu tànk tubay def suñu kéemtalaay kàttan lépp lu ñu mën a participer rek si kër yi rek dañ si daal di participer incha allah ay ci damay daal di daw régi réegi rek bu baaxee mu jox ma sama premier clip ma jël job sa brain ñu way li nga xamante ne moom mooy kontaan xam nga xol il faut mu féex il faut ñu kontaan loolu laay ubbee tey li nga xamante ne moom mooy sama premier clip ñu daal di dem yëngal yaram bi tuuti daal di ñëwaat tey nag match am na Guy Soor ak Comico damay ñaan yàlla na Guy Soor gagné man Comico sama équipe la mais Guy Soor laa juddoo fa
faa yoroo màggee fa mënul ñàkk te lu mënul ñàkk faa mu am tey ñu def ko lu rëy muy hommage à Cheikh Tidiane moom tam dañ koy ñaan bu baax a baax fa mu tëdd gën a ko fa mu jóge si barki Seydina Muhammad ndax ku baax la woon ku yaatu la woon ku xolam rafetoon la macha allah taxuñu ko woon miinante trop mais dañ leen daan rombante di nuyonte mu nekk koo xamante ne ñu koy jaaliwaat yaayam bu baax a baax tan Aseetu Fay di ko masawu baax masawu jabaram ak doomam bu mu fi bàyyi dañuy ñaan yàlla rek yàlla na leen yàlla may xolu muñ ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ci régie bu baaxee rek nga jox ma sama premier clip Chérifou Diop sa moom mooy Faramareen bu mag bi di Wally Seck Wally Ballago Seck doomu Thione Seck boobu nga xamante ne lu mu dugg rek dafay daal di neex dañ koy ziar moom itam bu baax a baax ziar waa Diop sa brand yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ñoom ñëpp baat yi gën a wér ndax kuy wax rek mbaa kuy way da ngay bëgg baat bu wér moo tax dañ leen koy ñaanal bu baax a baax yal na leen yàlla may baat bu wér yàlla gën a yokk carrière yi si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ayca mi ngi noonu 78 116 82 38 5 minutes laa maye 5 minutes sax bëri na 3 minutes rek laa ko def ku woote rek ma xool lu ma la defal ayca am naa fi ay dàll comme ni ñu ko waxee scolaire bi dafa ñëw ubbite école bi am na ñoo xamante ne tey la ñu door a commencé sax jàng mën naa wax ñenn ñi dañuy bàyyi ba weer bi dee parce que instant bi xaalis dafa ñàkk xaalis dafa manqué il faut que rek ñuy daal di bàyyi rek ba am xaalis te am na ñoo xamante ne actuellement bëgg nañ jàngi mais amuñu lu ñu jàngi jee wax naa ko démb nee naa képp koo xamante ne rek mën nga dimbali kenn benn inscription ku nekk jël benn inscription dugal ko si benn kër si boo ko mënee waxuñu la nag boo ko mënul mbaa ngay taaba am na ñoo xamante ne dañoo sedd dañoo am baliw ñooñu mën nañ jël presque de 20 élèves wala 21 élèves mbaa 30 élèves sax daal di leen inscrire mi ngi noonu ba tax na rek dañuy daal di wax toujours rek si li ñu nekk muy social il faut que rek ñuy dimbalante bu baax a baax képp koo xamante ne am nga fourniture boo xamante ne da nga ko desal jox ko ki nga xamante ne daf ko soxla ku am sac boo xamante ne da nga ko denc te doy woo ko dara génnee ko jox ko ka soxla ak lu mu mën ci doon rek nga daal di koy dimbale bu baax a baax ndax nee naa Sénégal dafa neex parce que ku nekk rek da ngay bëgg di def am na ñoo xam dañoo bëgg def te mënuñu sama genre gi man dama bëgg social dama bëgg def dama bëgg ay affaire de génnee joxe maye dama ko bëgg mais xam nga yàlla mayeguma lu bëri daal xam nga loolu la daal mais bis ma ko mayee rek incha allah xam naa ne kenn du sonn kenn du jaaxle ndax maa ngi fi ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 gis ngeen ne lii nu mu jongoma wax naa ko démb nee naa nga jël sa cuub rek daal di koy sol teg ko si am lu bëri cuub bi nag ku la bu mën si doon rek dafay ànd ak moom ndax xale jigéen ñi léegi dañoo jongoma tarkaal la ba tax na nu leen neex la ñuy génnee fu leen neex la ñuy fëlee baa nga sol sa tey baas bu dooj àndax lu mu war a àndal rek nga daal di jëlee teg ko ci kaw macha allah ak ñi nga xamante ne aussi dañuy dem bureau am na ñoo xamante dañuy takk seen jaar nu mu gën a simple gën a baax sama genre gi dañoo bëgg lu simple man damaa bëgg lu simple ba tax na lu simple rek laay wër mi ngi noonu képp koo xamante ne rek bëgg nga ci yu baax yi rek nga woote ci numéro téléphone boobu di 78 116 82 38 ba léegi rek damay daal di nuyu bu baax a baax nga xamante ne mooy sama yaay Adja Nour Gueye di yaay MHD macha allah moom itam nee na dafa jël ñëpp uuf leen doomoo leen macha allah ba tax na ñun amuñu fayam muy man di tonton Moussa ndax bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul macha allah tabaraka dañ koy ñaanal yàlla baax a baax yàlla na yàlla gën a yokku fan wi may ko lépp lu mu bëgg mu toog nag ba jàkk di ko yëkkati nekkaan màkka tey boo demee bi yoon da ngay dem par la force loolu yàlla mën na ko te da koy def bu neexee yàlla incha allah nee na ku may naa sa xalaat rafet na solidarité c'est important man toujours rek foofu laay fëlee damay daal di jël ki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo allo. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay nuyu. ay ca kooku dem na ngeen def nànk rek waxoon naa leen ko nee naa leen 5 minutes bëri na léegi 2 minutes laa may waat dama bëgg benn jigéen dugg jigéen benn grande dame mbaa mu nekk benn genre ku mel ni man rek nga daal di woote rek su ko defee rek lépp lu si sa wërsëg rek nga daal di koy jël comme ni ma leen ko waxee am naa fi aussi daalu xale yu jigéen ñaar ak yu góor ñaar incha allah rabbi képp ku woote rek bu sa wërsëg nekkee rek ma yebal la fële sa marché Wakaam si place Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye Niass chaussure ñooñu nga xamante ne lu ñu jaay si dàll baaxul lu ne la ñuy jaay si dàll dañuy jaay dàllu mag ak dàllu xale plastique lépp la ñuy jaay boo fa duggee da ngay daal di kontaan ndax dàll boo bëgg rek da nga ko fay daal di fekk ba tax dama leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom itam ndax ba ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu ñoo Adja Nour Gueye ñooyam macha allah dama koy ziar moom tam ziar MHD mu baax moom nga xamante ne moom tam lu mu nekk régi baaxul moom doom ju am jom la am macha allah dañ koy ñaan rek mu fekkee ay njëriñam bu baax a baax ba fekkee ay sëti sa taatam ndax loolu bëgg nañ ko macha allah ay ca damay daal nuyu baax a baax
baax sama yaay Adja Yandaya Diagne mu ngi ba cité Batran maa ngi koy ziar baax a baax nuyu waa cité avion ndax ñoom macha allah dañuy suivre émission bi am na ñoo xamante ne nag am nañ seen chaîne Diama TV fii si Wakaam boo demee fi nga xamante ne moom mooy cité avion dañ ko fay seetaan nga dem Mamel fi aussi même chose dañ ko fay seetaan cité Makuy Fay aussi même chose am na ñoo xamante ne ñu ngi fay seetaan li nga xamante ne moom mooy Diama TV mais dañuy wax rek toujours rek képp koo xamante ne bëgg nga chaîne bi rek nga daal di jege ñi la câble rek su ko defee nga wax leen rek ñu daal di lay indil li nga xamante ne moom mooy seen chaîne Diama TV adduna dafa tëradi li mën na am moo tax nañu def lu baax te yéenante lu baax ndax lu baax rek ku baax rek mooy def lu baax te liggéey balaa muy gën a neex tey doo teg sa palaatu gerte di ko jaay di jaay palaatu gerte suba nga gis ñu tegal la nga yor sa palaat di jaay ñu tegal la taabal nga ne bëgguma taabal ma yem si palaat bi loolu man duma ko def wax dëgg yàlla ba tax na dañuy jaajëfal rek képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy taaxirlu actuellement nuyu bu baax a baax sama yaay ba nga sa Mauritanie di tata Khady Diop ak Tangoone maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom samay magu yaay lañ mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay macha allah dañ leen di ñaanal bu baax a baax ñoom itam lépp li nga xamante ne ñaan naa ko sama yaay rek dama koy ñaanal yaayu ñëpp parce que ku ñaq rek faaw nga jariñu te liggéeyu ndey añub doom loolu la ñuy wax ndaw ndëg yàlla ndëg bu sa ndey liggéey ndëg nga loolu day ëpp bay tuuru ay ca macha allah ma dem jël ki nekk si ligne bi ñu ñëwaat si plateau bi 78 116 82 38 allo ay ca kooku dem na def leen ndànk wax naa leen ngeen def ndànk rek di ngeen dugg yéen ñëpp maa ngi ak yéen ba 19h incha allah 17h rek moo jotagum 18h sax jotagul ngeen daal def ndànk rek dugg si ligne bi comme ça ñu daal di koy waxtaanee ñu naan émission bi du sama émission moomu ma ko ñoo ko bokk dama fi toog rek di leen ko defal yéen itam am ngeen si wàll képp koo xamante ne rek mën nga woote bu la neexee maye délicace bu la neexee def sa anniversaire dugg fi souhaiter sa joyeux anniversaire ak ku la neex nga woote ñu may la ay cadeau may la ay chaîne ak ay jaaro mbaa ñu may la ay dàll may lu la neex mu ngi noonu ak may naa show rek tout est possible ay ci damay daal di jàll régie léegi bu baaxaatee rek ñu jox ma li nga xamante ne moom mooy sama deuxième clip ndax nee naa leen tey damaa xaw a tardé tuuti boo ma joxee Tarba Mbaye ma jël Tarba Mbaye ma jox ko képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi ñuy suivre suñu mbokk internet yi ñoom itam nee naa aw ma seen fay wax dëgg yàlla ndaxte xam nga def émission rek pare rek daal di gis macha allah affaire bi di yéeg dañ koy sante yàlla bu baax a baax di ko gërëmee suñuy ñaari waajur bu baax a baax yàlla moom mën na lu ne wax dëgg yàlla mais yàlla baax na ay ci ñu dem jëli Tarba Mbaye bi ma may ko képp koo xamante ne rek bëgg nga ki nga xamante ne moom mooy Tarba Mbaye di ko safoo ma may ko bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Jim création mu baax mi fii suñu wet macha allah moom tam bëgg ma ba bëgg dee di ma defal lu nekk yéreem dama ko sol ba taay mu sonn si yére léegi xaalis lay yëkkati di ma ko jox maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Jim création nee naa moom fi nga xamante ne moom mooy assemblée fii lu mu fi ñamul baaxul maa ko wax képp kuy artiste rek mbaa ngay DJ mbaa ngay animé si mim réew sa moom ngay jaar ay ñu dem jëli Tarba Mbaye ñëwaat léegi ay macha allah moom itam mu nekk nit ku baax nit ku oyof man yàlla dafa ma dimbali ba ñoom ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoo fi nekk ay jeune talent di jàng comme man comme ñoom Tarba Mbaye El Hadj Keita ñoom ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoo fi nekk dañ leen ziar baax a baax ndaxte ñoom ñëpp macha allah samay xarit lañ mais nag invitation bi moo xaw a jafe mais ñoom damay dégganteex ñoom dañ ma koy dégg nag xaw ma kañ léegi ñëw mais yàlla baax na maa ngi leen ziar ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñaan bu baax a baax moom tam yàlla gën a yokk carrière am defal ko jàmm baax a baax ndaxte baax rek moo am solo baax rek moo am solo su ma neexoon wala ma mere ko damay ñëw fii daal di def samay clip sélectionné teggee ko ne de bàyyi ko mais déedéet ñoom ñëpp macha allah ñoom ñëpp baax ay ca Lina Aline Ngom maa ngi lay ziar bu baax a baax nee na may naa show dafa leer waaw mu ngi noonu gis nga dañuy jéem ñun dañuy jéem rek mënaguñu 78 la 116 82 38 ngeen daal di dugg si émission bi ñu daal di koy waxtaane ma daal di jëlaat li nga xamante ne moom mooy sama cadeau yi fi nekk daal di leen koy jox mais am na ñoo xamante ne am na koo xamante ne ñaari nit yoo xam ne gañe woon nañ fi ay tissu yaa ngi nii ba léegi seeni borom ñëwaguñu jël si ko bu dee yéen a may dégg ngeen daal di dox nànk rek ñëw fi nga xamante ne moom mooy si télévision Diama TV ñu daal di leen jox seen moomeel maa ngi nuyu waa Ngor ak waa Yoff bu baax a baax ndax macha allah defe naa ki gañe woon benn bi sax ma nga dëkk ba Ngor moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam di ko jox wàcci waayam nee naa képp koo xamante ne rek lébu nga nekk Cap Vert dañ lay ziar ndax man doomu lébu laa pire nag tax si rip moo tax samay wax day xaw a sax boo dégloo samay wax dafa xaw a lébuwe
melul ni waa Ngor yeex waa Yoff fi ngeen baal ma ma nuyu baax a baax waa Yoff bu baax a baax ñoom itam ni sama maam Adja Fa Thiaw maa ngi koy ziar baax a baax yaayu maam Ware ak Jatu Jeen ñoom ñëpp maa ngi leen ziar baax a baax waa Yoff yëpp ku lim nag da ngay daal di juum jël naa nuyoo bi daal di ko teg si loxoom mu daal di koy partagé képp koo xamante ne rek yaa ngi toog jàkkaarloo ak man di ma seetaan ay ca comme ni ma ko waxee woon rek nee naa leen ku fi am saagu 5000 mbaa saagu 7500 wala ak saagu xale yu nga xamante ne yomb na yomb na yàlla ku ko am boo ko xamul foo koy maye rek indi ko ñu daal di la koy joxeel dafa mel ni rek il faut que rek ñu siy jàpp man yamuma si scolaire bi kese am na ñoo xamante ne tey dañu am ay problème surtout weer bi ñu nekk di weeru octobre rose macha allah ñoom itam bépp jigéen boo xamante ne rek yaa ngi dund ak li nga xamante ne moom mooy feebaru cancer bi dañuy ñaan yàlla rek yàlla teggi ko si yow ba mu set wécc te ñun itam il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax ndax jigéen feebar ko dafa gaaw parce que ñun it dañuy stressé wu nu mu gën a gaawee dañuy xalaat parce que problème boo gis rek si jigéen lay këpp après comme ni ma ko waxee woon démb nee naa ñun dañoo neenu lu ñu wax rek ñu ne jigéen alors que feebar yi nga xamante ne jigéen ñu ngi koy am yu si bëree bëri góor ñi rek ñoo leen koy teg wax dëgg yàlla ngeen baal ma maa ngi jégalu mais du góor ñëpp ñoo yam am na si ay góoram il faut ma leeral parce que bëgguma ko ma mere ndax ñoom itam samay xarit lañ wax dëgg yàlla góor ñi samay xarit lañ parce que man ni nga may gis nii aw ma xaritu jigéen man aw ma ku may àndal ànduma kenn aw ma benn xaritu jigéen man capacoli ay góor rek laa am comme xarit ay góor rek laay àndal moo tax mu ngi noonu daal en tout cas mooy li ma wax rek ñun jigéen dañu war a bàyyi xel bu baax a baax ba nga tegoo yenn yi bañ a stressé wu parce que stress wala ay xalaat yu bëri day indi feebar tegu sa néeg yow kese toog di xalaat baa nga am problème doo ko partagé ak kenn waaye nag léegi jamono gi dafa yàqu kenn bëggul partagé ci dara ak kenn parce que li ngay xalaat mooy nga partagé sa problème ñu tasaare ko parce que léegi kenn mënatul téye dara ay ko damay jékki nekk si ligne bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi 78 116 82 38 allo. allo oui soxna si noo def. ça va bien yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. man la Asietou. Asietou depuis Grand Dakar. waaw. maa ngi lay ziar bu baax Asietou. ça va. maa ngi si jàmm. ça va bien maa ngi si jàmm bu baax. naka ngoon gi. bon baa ngi nii rek. yaa ngi may dégg kon yaa ngi dégg tissu bi may wax noonu. tissu bi ma naan pour nga jël si ko yaa ngi koy dégg. waaw léegi nu may def ba nga jot si kay mooy sama problème parce que ki ma doon indil affaire yi ki ma doon yóbbul moom dafa dem voyage bu ndaw moo tax xaw ma fan laa jaar rek ba nga jot si tissu bi mais mu ngi nii tegu boobu ba tey. waaw xaw ma nag nooy def boo ma noon ñëw wakaam te mu gën a neex. ça dépend rek. fan ngeen nekk yéen. ñu ngi wakaam assemblée. cité assemblée bu wakaam. waaw même boo amee mbokk bu fi nekk sax boo ko yónnee moom mu jël si ko. même boo amee mbokk sax bu fi nekk sax boo ko yónnee mu jël si ko. waaw. Aïcha mu ngi noonu comme dégg na sama yóbbante rek baax na Aïcha mu ngi noonu Asietou boo amee koo xamante ne mi ngi wakaam fii rek bu fekkee mën na la ko jëlal rek mu daal di la koy jëlal su ko defee rek nga mën a jot si li nga xamante ne moom mooy tissu bi su ma sañoon képp koo xamante ne rek gañe nga ko fi rek dañ la koy indi ba sa biir kër mais ngeen ñëw je pense que moom moo gën a yomb parce que des fois di nga bëgg a yóbbu dara mais day fekk temps bi ak ki la koy yóbbul il faut mu am tam tuuti temps Aïcha mu ngi noonu 78 116 82 38 def ne li nga xamante ne rek moom la Asietou def nee naa li ma yor lépp ci table bi nii dama koy maye te ba pare am na yoo xamante ne mu ca boutique ba te bëgg naa aussi ki nga xamante ne moom mooy waa kër Mambaay waa kër Mambaay fi maye ñaari peeru dàll góor ak ñaari peeru daal jigéen loolu ki ko joxe moom mooy Maodo Ndiaye borom fi nga xamante ne moom mooy marché Wakaam ndax nee naa waa marché Wakaam man awma seen fay vraiment ndaxte ñoo xamante ne ñu ma jàppale sama liggéey dama leen di remercier bu baax a baax mais dama koy teg si loxo ki nga xamante ne moom mooy tonton Azo Faye ndax nee naa la moom bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul macha allah ku mu xam rek yebal na ma fa ku mu xam rek nee na wax ko nekk maa la wax lii nga xam ne dama koy dem wax du si teg sax baat parce que moom ni mu mel si dëkk bi la nee naa tonton Azo dundam bu yàggee trop il faut mu nekk fi maire
maa wax lii tonton Azo Faye il faut mu nekk maire Ouakam un jour viendra mu ngi noonu. waaye nag kenn du ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye sama xarit bi sama papa ju baax si man jooju moom mi nga xamante ne tënk xam lu ma benn yoon macha allah dama lay ziyaar bu baax a baax monsieur Gueye di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yan gi nga yenu yàgg nga ko antan mu oyof tool sa kaw comme ni ma ko waxee nee naa waa Ouakam dañ see war a jàpp su ko defee liggéey bi gën a yomb ndax moom li mu bëgg mooy taaru Ouakam te taaru Ouakam Aziz Gueye bëgg na ko mais ñun itam dañ see war a jàpp ba mu gën a daal di mën a baax mi ngi noonu képp koo xamante ne rek mën nga dugg si liggéey bi rek nga dugg si te xam ne àdduna amul solo da nga koy jàppale bu subaa pour keneen mën a bañ a def leneen loolu kese la il faut ñu jàpp si liggéey bi ba ki war a ñëwaat toog du sonn comme moom nu mu sonnee nii ak keneen mu ngi noonu dañuy nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy monsieur le maire sortant ñu gën ko xam si Samba Bathily Diallo moom itam dañ koy nuyu bu baax a baax nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci ginnaawam nuyu ay soxnam bu baax a baax macha allah ayca mi ngi noonu damay jàllaat régi léegi ndax nee naa damay dawante ak heure bi mais ba léegi mën ngeen participer à tout moment 78 116 82 38 pour que rek ñu mën a waxtaan si li nga xamante ne moom fi am parce que dama nekkoon si dara léegi nii am ku ma envoyé message ne ma waxal si lii wax naa si loolu léegi génn naa si mais octobre rose bi lu ma intéressé la parce que ñun jigéen dañ koy dund di souffrir ndax loolu te loolu rek mooy indi yenn feebar yi mais damay dem léegi jëli ji ki nga xamante ne moom mooy sama beneen clip xaw ma nag ban lay doon man sama clip man damay jël clip ba pare nag ñëw ba fii mi ni kuy seulement ay mi ngi noonu damay daal di jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Diamane Express def si code son bi nga xamante ne xale yi dañ koo bëggoon lool nag mu yàgg def buzz ndaxte ba léegi rek boo xoolee dafay daal di cartonné parce que xale jigéen ñi loolu la ñuy dund jusqu'à présent dara changé wul dara changé wul moo tax ñun dañoo war a changé changé comportement yi changé melokaan changé nekkin parce que dafa am loo xamante ne bëgguñu koy teg suñu deret bi tout le temps ay damay daal di dem jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Diamane Express ñu ñëwaat léegi si plateau bi. lu kooku nekkoon Diamane Express mu ngi noonu moom tamit di def lu mu mën ak lu mu mënul ndax nee naa moom tamit ndaw la nekk si yoonam macha allah ndax mën na lu muy def bëgg na ko te li muy woy lu nekk rek bu génnee dafay daal di am importance gis nga li ñuy wax rek toujours xam nga man sama genre gi tey boo xëyee jël say statut bind ne man nangam man nii koo xulool ñu xam ko ndax statut koo jotee ñu xam ko ndax statut ñi nga xamante ne sax dañuy sëy léegi dañuy statut di def li neex te xam nga loolu jar ko comme ni ma leen ko waxee léegi rek nee naa leen ñun lu ñëw rek ñu ne ñun la kon rek lu bëree bëri dañ ko war di wàññi gis nga jigéen warul perte valeur am bu ko percé rek moom mooy jeex na amatul benn valeur perte valeur si boppam dañuy ñaan yàlla ñun jigéen il faut ñu gën a jàpp gën a xam ñun ni ñu doon ba tax na rek kenn duñu joxoñ mbaa nga duñu yàpp Aïcha ma jekki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi lay maa ziyaar bu baax sëñ bi noo def. alhamdulilah. tur bi ak foo ñu woowee. Mouhamed Diallo maa ngi zone de capitale. yaa ngi. zone de capitale. zone de captage maa ngi lay ziyaar bu baax. waaw maa ngi gis émission bi neex na trop. merci beaucoup. waaw vraiment. maa ngi nuyu waa Seytaane yi Jamaat bi yëpp maa ngi nuyu waa Égypte yëpp. macha allah ñu ngi lay fay bu baax a baax. waaw maa ngi kontaan émission bi bu baax a baax. waaw merci beaucoup man tam kontaan naa trop si dugub bi. ok waaw merci maa ngi kii dama bëgg a may foofu benn sayfu bu bees bi sayfo. kan. sayfo. waaw d'accord dinañ la ko seetal léegi incha allah. waaw bu bees bi la quoi. d'accord amul benn problème. jërëjëf merci beaucoup kontaan naa. ok. ayca mu ngi noonu def leen li mu def 78 la 116 82 38 ngeen daal di dugg si émission bi ngeen daal di koy waxtaan nee naa ne ngeen maye seen dédicace maye waale aussi souhaité waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy anniversaire tey toutes les natifs du jour nee naa maa ngi souhaité joyeux anniversaire nag toutes les natifs du jour képp koo xamante ne teel si bési juddu ñu ngi lay souhaité joyeux anniversaire ñaan la yàlla gudd fan gu ànd ak wér nga xam ne anniversaire bi di ñëw bu dee am nga jëkkër yàlla na la yàlla gën a jubbaay sa borom kër boo ko amul nag balaa bi di ñëwaat fekk la ngay soufflé busi bi ak monsieur yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax xale jigéen dañoo bëgg jëkkër ayca mi ngi noonu ku fi ma nekkoon rek lay daal di delluwaat mooy li nga xamante ne moom mooy octobre rose bi ñu nekk xam nga jigéen ñi dafa bëri ay jigéen ñu bëri yoo xamante ne dañoo amee cancer te cancer li koy indi nag ku ne xam na ko ndaxte li koy indi lenn bokk na si ñun ñi nga xamante ne rek jigéen lu nekk lañ koy teg wala nga am lu la metti amoon foo ko waxee gis nga il faut ñuy partager waaye partager ak ka nga wóolu parce que léegi da ngay ñëw wax ma man may naa wax ma sa soxla ma génn wax ko Kumba Kumba wax ko Kinde
ki ne wax ko Fatou wax ko Anta mu siiw ngay génn ngi ñu la ko xoolee loolu bu boobaa dafay gën a metti fajaloo ko góomam dafay gën a metti kon nag ñun il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax wàññi stress bi suñu bopp wàññi suñu metti di xool yi kaay ma xamal la léegi jigéen ñi ñu si bëri amatuñu leen metti de ndax bi cancer yi bëree ba léegi dañoo xam suñu bopp parce que waruñu itam nekk fii rek di métit lu toog di jooy di sëqat di def lu nekk ñu di ko def ndax lan góor ndax lan xarit ndax lan keneen ak keneen bu mu leen ko jaral si mim réew ndax ñoom ña ngay xàppi ñoom ña ngay xàppi ña ngay def li nga xamante ne moom lañ war a def mi ngi noonu képp koo xamante ne rek jigéen nga dañ lay ñaan rek lépp lu nekkoon sa bopp man maa la ko ñaan tey bis ni ki tey dindi ko sànni ak lu mu mënti doon problème bu la sonaloon dindi ko sànni te xam ne cancer bi am na yoo xamante ne du la may sax ngay dund bu yàgg kon il faut aussi ñun jigéen ñu dem jékki-jékki di dem saytu suñu bopp boo ko mënul dañ koy wane toujours dañ koy defee ci télé bi yëkki sa loxo rek daal di jël di xool sa ween yi ba xam ndax amul dara lu ci am il faut ñuy dem aussi buñ ko mënul def ñu dem hôpital di ko ñu ko defal su ko defee dara bañ ñoo bett xam nga tamit nga xëy benn jour rek ñu ne dangaa amee lii wala dangaa amee lii dafa xaw a metti ba tax na rek dañuy massawu jigéen ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ko am di leen massawu bu baax a baax di leen ñaanal natt boobu daal teg ko si ñoom di leen ñaax aussi que si ne nañuy jël seeni médicament à temps di ko jël di respecter aussi seeni rendez-vous ndax loolu itam di leen dimbali bu baax a baax maa ngi si ouverture yi ba léegi ku am saak sa kër bu dee yaa ngi may dégg wooteel ku am aussi ay fourniture yoo xamante ne yaa ngi ko teg soxla woo ko parce que am na ñoo xam ne dañuy jënd fourniture mu ëpp dañ koy téye foofu di ko xaaraat ba déwén jaru ko génne leen ko ngeen maye ko te xam ne déwén suñu borom day indiwaat lu ëpp loolu mi ngi noonu ñaa ngi mel ni man xam nga ñu dañoo bëggee trop dañuy jënd rek pay teg naa il faut ma xaar sama kii ba ko déwén óorul yow déwén ku leen di la fekka kon nag boo jëndee teg bu desee mayel ndax xamoon na déwén di la fekk non sénégalais dal na ma xam nga mooy tax toujours rek ñuy yàq suñuy der ñun ñëpp sénégalais dañ naan sénégalais alors que buñ ko waxee mu metti la mais daf ma dal ma am koo xamante dama ko doon envoyé xaalis boobu man maa juum au lieu de 70 wala 77 ma jubal ko si li nga xamante ne moom mooy 77 bi nag moo ko defee nag waa gi jël xaalis bi ba pare lekk ko yow yaa ngi gis message boo xam ne xaalis la xaara woon xaalis moomoo xaalis doo oote waat ne man ka dama gis sa numéro bi léegi nga envoyé ma xaalis bu dee ko gëmul yaa da koy lekk de man yónnee nag ma benn jour 50 000 francs Orange Money te xaw ma sax kan la damaa woote laajte ñu wax ma jël xaay bi delloo ko parce que loo moomul bu nga lekk ko riba te boo ko fayu fii fay ko fële ak njëkk nekk si ligne bi ñoo as plateau bi allo non ça va noo def sëñ bi yaa ngi si jàmm waaw ça va tur bi ak foo ñuy woowee man Sandaga Sandaga naka waa Sandaga ñu ngi fi rek ñu ngi si jàmm mbaa ñu ngi si jàmm bu baax waaw mais démb sama ngaaka bu mu la ñaanoon ma yow ma ko de lan bi ngaaka bi sama ngaaka bu mu la ñaanoon waaw léegi dinaa la ko tegal léegi incha allah su may pare léegi rek ngaaka bi laay dem jëli ji bu neexee yàlla damay wax régi rek bu baaxee ñu xoolal ma ko comme ça ma jox la ko léegi naka waa Sandaga mbaa foofu tàngaay bi egsiw fa tàng na tey de tàngewul naa nga sax macha allah yow looy def Sandaga da ngay jaay lan looy jaay foofu man damay ñëw téye tëyër nga da ngay ñaw léegi man kañ nga may ñawal kañ nga may ñëwal wala nga may ma ay bon de couture non bul wax dara boo ñëwee rek naa la ñëwal waaw léegi dañuy may ñaari bon ñaw nga xam ne suñu amee tissu dañ koy ñawlu si yow te duñ fay dara waaw incha allah bu neexee yaa maa ngi déglu saa bu paree rek nee ma pare na waaw ayca merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaw jërëjëf macha allah ayca mu ngi noonu ñu ngi ziyaar waa Sandaga bu baax a baax nee naa marché ba képp koo xamante ne yaa ngi jaay pantalon maa ngay jaay chemise maa ngay jaay tissu ak loo mënti jaay dàll borom parfum yi borom diw yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay yu neex yooyu ay mbëse yooyu noonu mooy bool yi ngand yooyu nga teg di si def affaire yi ak ay laxas ak loo mënti jaay rek ziyaar nañ la ma jëkki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo ayca kooku dem na ngeen daal di insister waat rek daal di duggaat nee naa yéen a ngi seen biir émission Mayna Show si seen télévision Jama TV nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi ak sa bouquet canal 7 wala canal 24 wala li nga xamante ne moom mooy TNT bi mën nga seetaan sa télévision Jama TV ba tax na rek benn
émission du la si raw baa nga dem fi nga xamante ne moom mooy Play Store nga daal di télécharger application Jama TV boo ko télécharger rek incha allah lépp luy émission rek da nga siy daal di jot. maa ngi ziar waa Touba Waka bu baax a baax ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Njaayeen ziar waa Mbul waa Mérina waa assemblée gi ma nekk ndaxte am naa fi ay soppe lu dul jeex macha allah damay génn fii rek ñu ne maa ñu ngi la doon seetaan wala nangam mu ngi noonu moo tax nit moom def lu baax rek moom moo wóor. ay ca 78 la 116 82 38 man damaa jaaxle man xaw ma ana jigéen ñi ma jóg ma xool kooku kan la ma xool kooku allo salaamaaleykum. maaleykum salaam neexa émission. kooku du anima kii ba producteur bu mag bi yow. ça va si loone. naka affaire yi Malamine. yaa ngi si jàmm. maa ngi cool alhamdulilah. maa ngi lay suivre partout si application bi si Facebook bi ma ne ba ma participer nag comme que je suis disponible. kay baax na noonu la comme disponible na. maa ngi nii rek maa ngi sant bu baax naka waa Medina. mais yow gaan bi lu mu am man tamit gisuma sama ñaari son yi de. kay mu ngi fi xay wax yow toogal xool rek. xam nga xam nga léegi dinaa transfert dinaa am ñoo xamante ne dinaa ko jox xaalis ñu di koy teg seen biir émission. déggu ma. dina am ñoo xamante ne dinaa leen ko jox ñu tegaale ko seen biir émission. non man kay tey boo ma tegaloon sama ñaari son bu ma la laajoon dama lay mere. non bu ma mere dinaa la ko tegal incha allah. loolu nuyal ma waa équipe bi yëpp. ok ni ñu ko dégg incha allah ok nekkal si yéen nuyal ma waa Fula du yëpp nuyal ma laaf bi. incha allah DJ Mo DJ Ouz. incha allah. Dables Bandi Mike Ndongo Daara ñoom ñëpp. ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp macha allah. ok jaajëf nekkal si merci beaucoup. Aïcha mi ngi noonu def leen comme li nga xamante ne moom la Kenzo def 78 la 116 82 38 man dama fi déggagul benn genre comme ku mel ni man rek xam nga lii boo ko takkee da ngay am lu bëri yàlla boo ko takk guddi maquillage bu baax def sa rosa bu pop teg ko si rek génn boo amoon jëkkër sax di nga am loolu moom maa ngi ko garanti nga jël bii bi nga xamante ne mën na sañse lii loo sol rek mu daal di ànd ak moom. man li ma si gën a neex moom mooy kër yi li ma si def nii rek yàlla non macha allah chaîne bi tegu si sa baat bi nii rek nga am lu bëri. Aïcha mu ngi noonu 78 la 116 82 38 nee naa ne aussi am naa fi ay dàllu xale yu may maye nee naa képp koo xamante ne rek am nga doom mbaa nga am rakk boo wootee rek incha allah lu si sa wërsëg si dàll yooyu di nga ko jot ñi nga ko joxoon rek mooy waa kër Maam Baye chaussure nga ànd si ak Maodo Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk fële sa marché Wakaam ñoom itam ndax nee naa bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu ndax gis nañ seen bopp bu baax a baax si li nga xamante ne moom la ñuy def ay ci damay nuyu bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Aziz borom Masalikul Jinaan nuyu ñoom Mbay ak Xaadim tatouage nuyu madame Xaadim te xam ne madame Xaadim yi muy def ëpp na madame Xaadim ya mu yor si lee de koor ëpp na macha allah xam naa du yàgg dara incha allah moom itam dina daal di ñëw fii rek ñu daal di koy waxtaane bu neexee yàlla ay ca damay daal di jàll régi léegi bu baaxee rek ma daal di jëli ji régi loo koo may jox su ma ko mënee gis fii dina baax parce que su ma ubbee sama whatsapp bi message yi dafa bëri te mënumaa tontu su ma ko liiree rek damay bañ ñu mere ma ay ca bu baaxee nga tegal ma ci côté bi rek lan laa fa am su ko defee ma daal di koy jox képp koo xamante ne rek yaa ñuy suivre ma may ko bu baax a baax waa benn tali waa ñaari tali waa Sacré-Cœur waa Kër Massar waa Pikine waa Guédiawaye ak ñi nga xamante ne moom mooy waa Yëmbal ñoom ñëpp bàyyuma kenn nee naa képp koo xamante ne aussi yaa ngi ba Dakar Plateau nuyu naa la jox la sa wàccuwaay nuyu waa Medina Gueule Tapée Fass Colobane ay ca ma jekki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo. allo. oui. oui. soxna si noo def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. man maa ngi lay woowee Dakar. Dakar Plateau. waa. noo tudd. man maa ngi tudd Astou. Astou mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. Astou élève nga. man non. doo élève yow tata nga kon tata comme man. waaw. Astou est-ce que tata nga comme man. tata la. waaw. Astou nee tata la de waaye voix bi moom jox na ma voix kuy jàng benn voix kii de. ma doon jàng mais damaa bàyyi. dangaa bàyyi la moo tax nga bàyyi Astou. dafa am loo bëgg def beneen formation boo bëgg def. waaw damaa bëgg a def beneen formation. commencé nga sa formation. non commencé ko. ban formation nga bëgg def. coiffure. coiffure. coiffure nga bëgg def. waaw. moom nga bëgg def formation bi yow ku la yóbbu salon yi doo jël.
ah waaw. ku la yóbbu si benn salon rek teg la fa nga jàng fa li ngay jàng doo jël. waaw dinaa jël kay. waaw da ngaa bëgg dem carrément si. mais su ma sañoon daal damay dem école ba. école formation moo la gën a. formation coiffure. waaw d'accord asu dégg naa la loolu moom dinaa ko lijjanti nu mu gën a gaawee. waaw incha allah tant que yaa may seetaan rek saa ma pare commencé émission rek nga daal di woote comme ça bu yembee léegi rek incha allah di si dégg dara damay oo tonton El Hadj Guèye bu baax a baax ndax moom moo fi nekk di joxe li nga xamante ne moom mooy ay formation gratuite dañ lay jël en charge yóbbu la nga jàngi yow nag bi nga joxe yomb na dinaa ko wax tey bu soobee yàlla lu si am rek bu subaa incha allah dinaa si jàpp bu neexee yàlla. waaw incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si woote bi. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu kii ala DJ Bass Maodo Fouti nee na salut yaa ngi nice émission bi mu ngi nice macha allah merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax DJ Bass nee na Maodo Fouti maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar xaw ma foo nekk ndek si Dakar mais maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay Aïcha mu ngi noonu damay daal di démarrer si léegi rek bu baaxee ñu jox ma clip boobu nga xamante ne seen naa ko fi léegi nee naa man du ma ko may fu ma nekk waa Wakaam kese ndax ku ne xam na ne Jama TV yamul Wakaam kese dafa génn Wakaam kon nag képp koo xamante ne rek yaa ngi koy safoo ak foo mënti nekk si àdduna bi jàpp ne maa ngi lay bëggee bu baax a baax ayca 78 116 82 38 allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ça va. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Moustapha dëkk Sicap Liberté. Sicap Liberté Moustapha. waaw waaw sa tur bi neex na de Moustapha. mais ñu ngi rafetlu loolu émission bi quoi émission moom am na solo. am na solo. macha allah merci beaucoup. waaw moom maa ngi nekk di seetaan nii. dëgg la macha allah maa ngi lay jaajëfal. jërëjëf waay. merci beaucoup jaajëfal naa la baax si dugub bi. merci. jaajëf. Aïcha macha allah maa ngi ziar bu baax a baax ki Moustapha moom turam dafa neex macha allah ndax ku ne xam na ne Moustapha Seydina Mouhamed lépp benn la dañ leen di ziar ndax ñoom suñuy sëriñ lañu suñuy lépp lañu macha allah dañ leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di wax rek ne dama nekk si yoon rek di jàng ngeen daal di gën a yokk li nga xamante ne moom mooy ñaani Aïcha clip bi bu baaxee régie nga daal di ma koy jox ma may ko ñi nga xamante ne ñëpp dugg nañ fi ak ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi toog actuellement jàkkaarloo ak man di ma moom mooy Jeeba macha allah mu nekk son bu neex man nag xam nga yii man moom man waxuma sax yii kese mais musique si boppam sax daaw ma ko déglu man li ma dugg si lii moom laa xamul xam nga ku nekk rek ak sa destin suñu borom moom bu ne rek loolu la ba tax na dama leen di dama leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal ñoom itam yaa defal leen jàmm bu baax a baax si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne dama ànd ak nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire mu daal di fi indi li nga xamante ne moom mooy ay bijoux am di ko may ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectatrices yi di woote ak téléspectateurs yi parce que nee naa góor ak jigéen yëpp mën nañ si am parce que góor ñi am nañ seen i soxna mbaa ñu am seen i yaay mbaa ñu am seen i copine nga xamante ne mën leen di may li nga xamante ne moom mooy rafet yi nekk ci table bi ba tax na dama koy jaajëfal bu baax a baax moom Nafika borom Jamal accessoire Nafika vente bijou lépp loo bëgg montre ak bracelet ak li nga xamante ne moom mooy ay ensemble lépp loo bëgg rek moom daf koy jaay mi ngi nekk marché Wakaam numéro téléphone mi ngi nekk 77 353 33 26 wala nga woote 78 909 88 28 mais 77 353 33 26 loolu mooy numéro téléphone Nafika képp koo xamante ne rek bëgg nga si yu baax yi da ngay daal di woote mbaa nga deexantu rek ba fi nga xamante ne moom mooy marché Wakaam fekk ko fa nee naa lépp loo xamante ne bijou bu baax la mbaa muy bijou bu rafet boo ko bëggee rek il faut nga ñëw ba Wakaam ak foo mënti nekk ñëwal Wakaam dugg marché Wakaam laajte ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire ñu daal di la yóbbu ba butigam nga daal di tànn la neex ndax nee naa la moom ndimbal njaboot la li may gis ñuy jaay si biti ay 20 000 25 000 15 000 moom da koy jaay ak prix bu baax prix bu abordable kon nag daw leen gaaw képp koo xamante ne am nga xew mbaa nga am ceetal parce que mariage yeeg ñeente yi lépp loo am njëkk yéex lépp loo am rek dama ba si Nafika borom Jamal accessoire mu jaay la ay bijoux rafet yoo xamante ne da nga koy takk yow kese yaa koy takk si àdduna bi maa ko wax Nafika loolu lu mu jaay lu nekk boo ko takkee yow kese yaa koy teg si àdduna bi keneen du ko amaat ndax moom fu mu koy jëlee moo tax Aïcha mi ngi noonu moom Nafika dañ koy jaajëfal bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy si li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne moom moo fi nekk di bijoux rafet yi ak montre rafet yi yëpp maa ngi jaajëfal bu baax a baax kii nee na big up
ki si ruq bi damay ba nga tudd tur bi nee na mi ngi bëggee ki si ruq bi nee na n'oublie pas Kenzo production incha allah duñ ko fàtte benn yoon moom Kenzo ndax nee na dafa scotché li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV bëgg ko lool nag di ko seetaan saa su nekk ay ci li ma desiti waxtu bëriwul ñu ngi si 18h26 nee na bëgguma souvent tinis bi di ma fekk kaw plateau 78 116 82 38 allo. allo. oui. ça va. ça va bien maa ngi lay nuyu sëñ bi. waaw man la Younous ak Colobane. Youssou Colobane maa ngi lay ziar bu baax naka waa Colobane. waaw Colobane ñu ngi fi rek. mbaa ñu ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm kay. yéen a ngi si taal émission bi baax a baax. waaw ñun ñu ngi maa kontaan ngeen si. waaw kontaan nañ ci kay. macha allah koy may jëlikaas. man dib nga gis. dib nga gis dib nga bëgg. waaw. am naa ku ma ñaan dib am naa ku ma ñaan Ngaaka Blindé bu paree effet yooyu noonu indil ma ko nga daal di ma koy tegal ma jox ko ki nga xamante ne moom mais su ma génnee léegi rek dinaa tegal dib incha allah. waaw dib fu muy woo ñu la ñaan. d'accord dinaa la ko tegal bu neexee yàlla. ok merci. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. mais man dama waaru man ana jigéen ñi xam nga man nu may def samay bagage laay gàddu dem xool ji ñi ma ko may su ma wàccee fii ana jigéen ñi woote leen ngeen jël lii tamit wala ma takk ko rek damay gën a neex sax bàyyi ma takk ko parce que lii xam nga su ma ko takkee damay am lu bëri ndax macha allah damay daal di jël lii rek daal di koy takk su ma ko takkee xam naa buñ ko gisee si man dinañ mën a woote ay góor rek laa fi dégg sànq ba léegi tamit jigéen ñi woote leen benn jigéen laa fi dégg xaw ma ñaari jigéen ñi di woote ñëpp ay góor lañ il faut ngeen dugg ndax yéen itam lii xam ngeen ne yéen a koy takk waaye du góor ñi Aïcha mu ngi noonu 78 116 82 38 allo. allo oui salaamaaleykum. da ngay bàyyi télé bi nga dégloo ma ak sa téléphone allo. 77. allo oui da ngay bàyyi télé bi nga dégloo ma ak sa téléphone. ça va maa yaa ngi si jàmm. allo ayca kooku dem na boo leen wootee rek da ngeen déglu ak seen téléphone ngeen bàyyi télé bi tuuti su ko defee déggante bi mën a neex mu ngi noonu yéen seen biir émission Mayna Show di fii si biir télévision Jama TV télé bi nga xamante ne dafa wër àdduna ñu ngi ziar nee naa képp koo xamante ne rek xam naa ne tonton Omar Malick Ndoye mu ngi ba États-Unis moom mu ngi mi jàkkaarloo ak télévision di ma seetaan maa ngi la ziar baax a baax tonton Malick Ndoye ziar baax a baax sama rakku yaay joogi tàndeerama madame Samb ziar naa ko bu baax a baax ak waa këram yëpp bàyyuma kenn macha allah ziar ñoom Awa ñoom Ndeye Bay di doom si ki nga xamante ne moom mooy Tata Yandaya Diagne ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay nuyu waa Maroc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama rakk ju baax joogi ni Mbaye Gueye borom Belgique chéri Ndeye Tuuti ziar naa ko bu baax a baax 78 116 82 38 allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi woote Medina. rue 11 angle 4. Medina rue. 11 angle 4. rue 11 angle 4. waaw. 11 angle 4. Medina moom lu tax rue yi ñu koy tuddee noonu. Gumba jegew la rue Gumba xaw ma angle Gumba xaw ma jegew la. dégg ma. angle Gumba jegew la angle Gumba. non jegew ma maa ngi soto man maa ngi corniche bi quoi. d'accord maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax naka waa Medina. muy neex. ñu ngi si jàmm baax. waaw accessoire yooyu laa bëggal sama jabar. nooy dundee émission bi actuellement. émission bi neex na surtout am morceau bi nga génnee noonu. dëgg la mooy Sayfon Balde bi. ak vitrine bi. dëgg la featuring moo jebaa. dafa neex lool. macha allah tamit clip bi rafet na. kon jeex na merci beaucoup. Sénégal ki ne ca kanam rek. waaw kay benn la. waaye maa ngi nuyu sama jabar Mariama Ba. Mariama Ba ñu ngi koy ziar di seetaan télé bi. ñu ngi koy ziar baax a baax. waaw émission bi neex na lool. macha allah merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. accessoire yu baax yooyu laa bëggal sama jabar. si nga bëgg waaw yow il faut nga am si. waaw yow tant que maa ngi fi maa ngi émission lundi ba vendredi yow del woote rek. non incha allah man maa ngi fi kay man kay damay woote. incha allah kon jeex na. ok merci maa lay big up. merci beaucoup maa ngi delloo big up bu baax a baax macha allah. ok jërëjëf merci beaucoup.
ay ñu ngi koy ziar baax a baax moom itam di ko jox wàcc waayam nee naa maa ngi nuyu waa Medina waa Dakar Plateau ndax ñoom itam dañoo safoo li nga xamante ne moom mooy émission bi loolu ba saa bu ma commencé émission rek dinaa si dégg presque ay 5 wala 6 personnes foofu sa Dakar Plateau mbaa Medina waa Yëmbal aussi bu baax a baax maa ngi ziar waa Grand Dakar Colobane ak fi nga xamante ne moom mooy HLM dama fa am ay nit macha allah ñoom ñëpp maa ngi ziar bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi fa rek ziar naa la ziar aussi waa Parcelles Assainies unité 12 ba 1 ba 26 unité 12 nag dama faa tax rib ndaxte ki fa nekk moom mooy Assane Fall borom Global Textile Assane Fall mu baax mi ki nga xamante ne lépp lu baax rek yéen na ma ko wax dëgg yàlla ndaxte ay tusiam la yor di ko fi indi loo bu jeex rek mu indi beneen léegi-léegi rek incha allah yàggatul di ngeen daal di gisaat ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall moom tam nee naa la tusi bu baax si réew mi rek Assane Fall la koy jaay day jaay tusi boo bëgg yow mi di ngénte mbaa ngay mariage ak loo mën ci doon rek da ngay woote 77 967 78 88 nga daal di koy woo mu Assane Fall nee naa lépp lu la jaaxal si tusi rek boo fa demee da nga koy daal di am si prix bu abordable ndax ñee naa man ñi ma xam ñëpp ay waay defal yàlla lañu prix yu abordable la ñuy jaayee ba tax na rek ku si mën a àgg rek nga daal di si egg daal di ziar ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile di ko jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla moom itam liggéeyam law ba faw macha allah ndaxte dundam am na njariñ ndax lu baax lay def si dëkk bi bu ma fi jógee ne daal di dem fi nga xamante ne moom mooy marché Wakaam fekk fa ki nga xamante ne moom mooy xaadim tatouage xaadim ba nga xamante ne mu marché Wakaam si kaw ko te tam do azo fay moom itam di def lu baax macha allah nee naa lu ongle yu ma def mbaa sil yu ma def ak lu ma mënti make up rek moom moo fa jaar dama koy jaajëfal bu baax a baax ay ca ma jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat si plateau bi allo salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam maa fii na nga def maa ngi lay ziar bu baax yaay booy nam naa la delloo ziar maa la raw maa yaa ngi si jàmm fan yi giñ nekk déggante dëgg la kay dëgg la yaa ngi si jàmm dama demoon gàmm nag ñëw xaw a feebar waaw mais maa ngi tane dëgg la macha allah tane bu baax ça va naka famille bi ça va ñëpp a ngi si jàmm émission bi neex na ma ne ko émission bi neex na macha allah yal na yàlla yokk xewal yi macha allah amiin may la wér may la gudd fan amiin amiin yaa rabbi ñu bokk toog ba nga am sa télé bopp amiin amiin yaa rabbi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def amiin waay amiin yaa rabbi ñu bokk ko ñun ñëpp jàmm rek si yow ma ne ko jàmm rek si yow yaa bintu maa ngi lay ziar bu baax delloo ziar yow moom dara warul la tax macha allah merci beaucoup kontaan naa bu baax a baax merci jërëjëf Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon yaay bintu léegi laa gis commentaire am nee na bonsoir ma fille adorée borom xolu jamaa bi macha allah toute jolie macha allah jàmm rek si yow macha allah yéen itam nee naa awma seen fay ndaxte dara gënul neex ngay def sa émission ñi ñi toog di la seetaan en plus boole ko ak seen i commentaire en plus ku ne xam na ne ku woote ku nekk rek dangaa dugal crédit te crédit xaalis la jar ngeen jël seen xaalis dugal ko seen biir seen crédit jëndee ko seen crédit di ma si woo téléphone kon nag loolu mbégte rek laa si am ak contentement bu baax a baax nee naa képp ku toog si télévision di daal di def sa émission comme ni ko tonton Moussa daan waxee boo toogee di def émission mbaa nga toog rajo ñu invité la mbaa ak fu mu mën ci doon nga dem kenn woowu la mbaa gisoo benn commentaire war ngaa tiit sa bopp kon nag ku ne rek boo nekkee si àdduna def lu baax rek moo la war aussi booy liggéey si télévision rawatina média rawatina émission boo xamante ne direct la lu si xës ba dugg rek jeex na amul changé amul modifié mu ngi noonu kon nag dañuy ñaan yàlla rek lépp li nga xamante ne rek lu jub la rek suñu borom dañu si xiir ñu di ko wax dama ngi def benn erreur ndax dafa garaaw télé dafa garaaw man nga wax lu ci te fekk doo ko xam moo tax rek lépp lu fi jub rek xam ne suñu borom la mais lu fi dëng rek xam ne ñun la parce que ñun ñoo jubadi di def yoo xamante ne wala di wax loo xamante ne waxuloo ñul ko mu ngi noonu dañuy daal di démarrer léegi bu baaxee rek ma jël Ngaaka Blindé bi c'est effet ya la c'est effet ya ñu mel ko képp koo xamante ne rek yaa ngi si biir effet bi di nuyu aussi bu baax a baax son Altesse Royale moom mi nga xamante ne dafa daal di génne moom itamit benn son bu bees moom nee naa effet yi génnoon na fi bii tam mu daal di génn daal di way non son Altesse dafa mën a tooñ nee na góor gu ñaaw xam nga góor gu ñaaw tamit nga def ko nga way ko tamit góor gu ñaaw tamit góor tam bu ñaawee tam te mën a joxe rek amul problème xam nga góor mën na ñaaw mais bu ñaawee tam xol ba day rafet te day mën a entretenir jigéen day mën a yor jigéen loolu tam baax na si en général rek ñi ngay gis ñu rafet ñëpp dama yàlla jéggal te ngeen baal ma yéen ñi nga xamante ne da ngeen rafet waxuma nag di leen clash wala dara mais ñoo leen dàqa yor jigéen maa ko wax li abaa waxoon maa tey ayca ñu dem jële ji léegi di dund gis bi léegi ñëwaat si plateau bi kooku nekk Ngaaka Blindé nee naa man seen milieu man daf ay la may def comprendre nga parce que duma comprendre des fois yenn yi nga di ko génnee lu ne nga di ko wax léegi lu ne lañ sañ a wax léegi si way lu ñu neex la ñuy wax lu ñu neex la ñuy def day na waa daal
ay ca mi ngi noonu yow mi nga xamante ne yaa fi ñaan Ngaaka Blindé defe naa ne kontaan nga man itam damay jaar di ziar bu baax a baax waa Akhlou Brick ndax ñoom itam macha allah samay xarit lañ Aara ak Deyse maa ngi leen di ziar bu baax a baax ndax nee naa lépp loo gis rek xam nga des fois nag da ngay gis ku ragal féete mais dafay xañ a wërsëg man yaa dafa def dafa ma boole ak ñëpp mais ñoom wax dëgg yàlla samay xarit lañ macha allah ndax dama leen sonal moo tax bi lii effet yi génnee man dafa ma jaaxal effet yi xam yéen a ko fi indi mais affaire bi dafa ëpp doole ay ca bi ngi noonu dañuy waxaat rek képp koo xamante ne rek mën nga dugg nee naa képp ku bëgg si yu baax yi rek nee naa Maodo Ndiaye aussi borom waa kër Mame Baye Niass chaussure moom itam may na fi dàllu jigéen ak góor ñaari dàll yu ndaw yu jigéen ak ñaari dàll yu ndaw yu góor képp koo xamante ne rek bëgg nga si da ngay daal di woote rek képp ku si nekk sa wërsëg nekk rek da nga koy daal di jot nee naa saa bu ma commencé émission du lundi au vendredi ku si ëpp lu mu woote mbaa ko ëpp li nga xamante ne moom la def commentaire si Facebook bi baa ngay partagé waale en même temps képp ku ko def rek su ma ko gisee rek dama lay woo maa lay woowal sama bopp joxal la ko comme ni ma defoon ki nga xamante ne mooy sama xarit boobu moom itamit dama ko woo téléphone parce que moom moo ëppal li mu woote si di ma def émission yëpp mu daal di ñëw jël si li nga xamante ne moom mooy ensemble la lii nag plaqué en or la ku ne xam na ne plaqué en or du def dara da nga koy takk ba sonn daal di ko maye mbaa nga ut foo ko def rek mais du def dara da nga koy takk rek bu bëgg dee dama si ziar baax a baax Nafika borom Jamal accessoire moom itam numéro téléphone am nekk 77 353 33 26 loolu mooy numéro téléphone Nafika képp koo xamante ne bëgg nga si rek nga daal di jàll ba noonu rek daal di sol si yu rafet yi man su ma déggul ñi mel ni man su ma leen déggul di suba boo moytuwul dama koy takk ngeen perte ma siy pexe parce que man dégguma jigéen ñi man góor ñi rek laay dégg ñu may woo jigéen ñi ñaar ñett mooy loolu il faut ngeen di woote daal di am si li nga xamante ne moom mooy xewal yi allo. Allô? Allô? Allô, oui. Oui, ça va. Ça va bien. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah yow nag. naka liggéey bi. ñu ngi si kawam noo tudd ak foo ñu woowee. non maa ngi fi Guinée Conakry. yaa ngi Guinée Conakry maa ngi lay ziar. maa ngi Bambeto quoi. d'accord naka waa Guinée Conakry ñëpp a ngi si jàmm. waaw ñu ngi si jàmm alhamdulilah. naka foofu mbaa tàngaay bi sonal leen ak taw bi. non mu ngi taw bu baax. mu ngi taw ba léegi. waaw mu ngi taw bu baax alhamdulilah. waaye foofu tàng na de man xaw ma kañ ngeen may invité Guinée Conakry rek ma ñëw. ayca mi ngi noonu kooku dem na mi ngi doon wootee ba Guinée Conakry nee naa comme ni mu ko waxee rek maa ngi ziar waa Guinée Conakry ak waa Guinée Bissau ndax nee naa télé Jama TV dafa dem fu nekk ba tax na fu nekk rek la waaye di wootee ku nekk ak fa nga ne dañuy jaajëfal ñëpp rek di ñaan yàlla rek yàlla gën a dolli jàmm ndax jàmm si la lépp xaj man il faut ma dem Guinée man il faut ma dem Gambie man Ndar sax mosuma fa dem Ndar waaye itam mbaa dëgg la tamit. man il faut mu am benn émission ma defi Ndar incha allah maa ngi koy waajal te xam naa dinaa ko defi dem rek toog noonu rek jël ay kii rek daal di ñëwaat bëgg dem Ndar rek ay te mi ngi noonu maa ngi ziar nee naa suñu sama yaay Bintu moom itam mi ngi si li nga xamante ne moom mooy commentaire yi toujours nee na sa émission dafa am sens macha allah jàmm rek si yow nee naa jàmm ji dañ koy bokk ñun ñëpp ndaxte da ngeen a baax rek tax ngeen di wax sama mbaax ndax wax sa baax du wàññi dara sa mbaaxu morom te dafa am ñoo xamante ne mën nañ ko am ñu ko mënul sama genre gi mënuñu loolu dafa diis si ñoom ay ci mi ngi noonu 78 la 116 82 38 wala nga def bu lee da nga nekk bitim réew da nga def 221 nga def 78 116 82 68 nga daal di dugg si émission bi rek daal di woote nee naa maye si dédicace mbaa nga souhaité joyeux anniversaire baa nga wax li nga xamante ne bëgg nga ko si émission bi ñu yokk ko mbaa ñu wàññi ko waaye man it nee naa du ma wàññi dara si li may def mooy li nga xamante ne moom mooy samay teraanga yi may maye. teraanga kenn du ko arrêté def lu baax kenn du ko arrêté xoola ba ngay dee la loolu ba ngay dee def lu baax kenn du ko arrêté boo ko defee nag ba dem si ngay xam ne la nga doon def am na njariñ mooy li may dégg oustaz di ko wax souvent nee nañ des fois da ngay nekk si àdduna bi def lu baax ñetti yoon ñeenti yoon nga dem foofu suñu borom defal la loo xam ne nga naa ay suma yàlla delluwaatoon àdduna li ma defoon noonu dinaa ko doubler mu nekk lu baree bari moo tax ñi nekk àdduna il faut ñuy góorgóorlu di def lu baax di yokk lu ñuy def lu baax nee naa koo mën dimbali
ku fu mu la jegee rek def ko man moom xam naa yàlla moom war na ma gaaw may loolu nga xam ne man dinaa ko mën a def dama ko wax ji kenn dama koy def garaawul ay ca mi ngi noonu nee naa mën nga woote nga daal di am aussi si li nga xamante ne moom mooy man takkaay yi bi yoon ñi ma ko bëgg a may bëgguma ñu nekk Wakaam bi yoon dama koy may waa fële waa Géejawaay wala waa Yëmbal wala waa Medina waaw war naa mën a ne na woote yi bëri rek ngeen dugg si biir li nga xamante ne moom mooy Jama TV ngeen dugg si biir boo leen fa duggee rek ngeen daal di aimer abonné ba pare di partager li nga xamante ne moom mooy émission bi rek léegi ngeen daal di gis ma jox leen li nga xamante ne rek moom mooy seeni cadeau ndax nee naa li ay cadeau la te cadeau si biir cadeau yi nee naa bés bu réseau rek bu serveur bi ñëwee jërë ji li nga xamante ne moom mooy Khalifa clip boobu mooy seen noonu si côté bi nga daal di ñu koy jox rek ñu daal di koy bégalee képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ak ñu dem jël ko da ñëwaat ay co mi ngi noonu kooku nekkoon Dip Doundou Guiss moom itamit di doomu Sénégal nee naa gis nga mooy comme ni ñu ko waxee rek gis nga muy Sénégal Guinée Bamako dëkk Afrique yi ñu wër yëpp ñun ñëpp benn lañu ay mbokk lañu koo xool fii rek gis ko fële wala koo xool fële gis ko fa sa des bu dul woon loolu xam nga ne waa Guinée dañu ñëw fii ñuy dem Guinée mbaa ngi dem Mali mbaa ngi dem feneen ak feneen ba tax na damay nuyuwaale bu baax a baax waa Bamako ñoom ñëpp nga xamante ne wolof yi fa nekk yëpp nuyu naa leen bambara aussi nuyu naa leen ndax ñoom itam samay xarit lañ wolof fa muso déedéet nuyu naa leen ziyaar naa leen daal mbaa faa fulikee man avant may dégg ba bambara saaga rek ma ba sonn lii kenn xamul lan la ba tey lu ne mën naa ne ba tax na dañuy ziyaar bu baax a baax ñi nga xamante ne ñëpp toogoon nañ di ñu seetaan ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si suñu mbokki internet yi ñi nga xamante ne aussi ñoo toogoon seen télévision di ñu seetaan ma remercier bu baax a baax encore une fois ndax damay def tàggoo bu dul tàggoo ku ne xam na ne rek léegi heure bi daal di ñu xoj te 19 timis laa mu fekk ma si plateau bi donc damay teel a wàcc balaa timis bi di jot xaama jël sama dernière auditeur wala auditrice balaa may génn plateau allo salaamaaleykum. allo oui. oui ça va. ça va bien noo def sëñ bi. gis naa vidéo Dip bi vidéo Dip bi. waaw. waaw ma ne kontaan naa trop. waaw kon jeex na merci beaucoup yow ñoo far. ok jaajëf. ayca mi ngi noonu ma def tàggoo bu dul tàggoo rek remercier ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay sponsor ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp samay émission nekk Global Textile Assane Fall nekk aussi ñi nga xamante ne moom mooy Nafika Jamal accessoire nekk aussi ki nga xamante ne moom mooy waa kër Mame Baye chaussure Maodo Ndiaye ki nga xamante ne aussi moom mooy Xaadim tatouage ñoom ñëpp dama leen di jaajëfal bu baax a baax nee naa man ñoom awma seen fay macha allah damay ñaan yàlla rek lépp lu ñu ñàkk si man rek yàlla na leen ko suñu borom delloo ba mu gën a bëri si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di suivre ak fu ñu mën ci nekk si àdduna bi remercier ñëpp ñi nga xamante ne participé woon nañ tey si émission bi ak ñi nga xamante ne bëggoon nañ dugg te dugguñu ak ñi amu woon crédit daan su ma amoon crédit woote ñu ngi leen di ñaanal suba ngeen am crédit ndax woote bi gën a toj mi ngi noonu toj na ba pare mais dama bëgg mu gën a toj ay ca mi ngi noonu jaajëfal naa leen yéen ñëpp di leen jox di dage suba incha allah remercier ki nga xamante ne tey jii moom moo nekkoon si régie ba nekk aussi si caméra yi muy ki nekk si ruxu bi bu gàtt bi ñu ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek si télém bi moo ko xam yàlla may ko si barke Seydina Mouhamed damay joxe waat li nga xamante ne moom mooy numéro Nafika Jamal accessoire 77 353 33 26 ki nga xamante ne aussi moom mooy Maodo Ndiaye nekk fële sa marché Wakaam moom itam nee naa la mën ngeen dem foofu am na dàllu xale am dàllu mag dàll boo bëgg rek daal dina fay am moom itam mën ngeen ko woo si numéro téléphone bi di 77 mën ngeen ko woo 77 man xoola man tam ma koy woo ay lii maa jàmm la doy na waar mi ngi noonu man tamit ku toll nii Maodo Ndiaye mënu ma sax jàpp numéro téléphone am waaye nag xel mënul jàpp lépp man mënumaa jàpp lépp ndax li may wax a bëri man damaa bëri wax li may wax moo bëri moo tax mënumaa jàpp lépp dem leen marché Wakaam fekk ji Maodo Ndiaye mu jaay leen dàllu xale jaay leen dàllu mag ak boo leen bëgg rek loo leen bëgg si façon daal rek am na fa numéro téléphone am nekk 77 316 16 04 77 316 16 04 loolu mooy numéro Maodo Ndiaye borom waa kër Mame Baye Niass chaussure lépp lu xeetu daal rek dañ koy daal di jaay remercier naa leen ñoom ñëpp di leen jox di dage suba incha allah jërë ngeen jëf.